Ni fini kon te dan digle lu bax khayar lalamin borom madina sallallahu alayhi wa sallam I'm gonna see you.
Oh, yeah.
sadu koku moy sama buntu ci yent yalla mohammed koku moy sama buntu cheikh alwali mana ndjay di sama buntu ci cheikh na cheikh sadu ana ñu bëgg ziar yi cheikh sadu bi ñu zaat kuy duggu ñu zaat mel ni kuy jëgë siraté bu ko nangal lo Oh, my God.
Yen yen a water. Yen yen a one business.